xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD mbirum borom ñaari tur yi d'acte contre nature pédophilie ak viol boo xam ne dañ koo def jëmale ko ci ay mineurs mise en cause yi nag daan nañ leen defeere démb ci parquet bu Dakar ginnaaw bi nga xam ne daan nañ leen teg loxo ca Wakaam ak fi nga xam ne moo di Cambérène ñaari xale la kenn ki ñaari at la am kenn ki am juróom benn at ñu daan leen di violé ci seen kër ya nga xam ne fa lañ dëkk Libaas Tall moom mi day la ñu daal di interpellé par le commissariat de l'unité 15 des Parcelles moom mi ñu ngi koy toppee viol ci ab cousin wam boo xam ne 6 ans rek la daal di am ci fi nga xam ne moo di kër famille gi ñu dëkk ca foofee mu ngi nekk ca Cambérène moom mise en cause bi nag mi ngi am lu toll ci fukki at ak juróom ñaar mu 17 ans muy xam ne nag daal da koo attiré ci li nga xam moo toilette yi ginnaaw mu daal di dindi li nga xam ne moo di kilotam daal di koy pénétrer maanaam daal di àgg ci kawam jaarale ko nag ci ginnaawam loolu nag muy xam ne ni mbirum seytaane la muy xam ne tamit bii mooy bu njëkk mu koy def te dootul am benn yoon waaye muy wane ay rëcc yoo xam ni am na ko ba tey loolee ab réquisition médicale daan nay révélé nag daal ab IT tombé malade a subi plusieurs abus ba tey keneen ki nga xam dañ ko teg loxo par la brigade de gendarmerie de Ouakam pour abus sexuel ci ab xale bu am ñaari at moom mi nag daal daan nay àgg ci kaw boobe lépp xale ci loolu yi moom ginnaaw bi nga xamee ni mbir mi daan nay am xale bi yaayam dafa seetlu ni moom mi nangootul lekk waaye dox normal sax defatu ko ci loolu yi ci la nag daal di demee kon ci yoon xale bi nag moom moo wane ki nga xam ne moo def lu ni mel di tudd di wuyu tur Paul Ousseynou Camara moom Paul Ousseynou Camara mii nag daal daan nay confirmer ab présence am ci chambre bi waaye daal di weddi lépp loo xam ne dañ ko koy giiñ ndi xam ne ab règlement de compte la entre moom ak famille boobee réquisition médicale yi nag daan nay attesté ab liaison anale compatible avec des services sexuels avec des services sexuels sur la présumée victime ba tey loolu yi di beneen mbir moo xam ni mbir mu yéeme la te doy waar lool di mbirum ñaari xale yoo xam ni dañoo àgg ci seen kaw mi mbir mu yéeme te doy waar lool benn bi amee ca Wakaam beneen bi amee fi nga xam ni kon moom moo di Cambérène nécrologie la journaliste Salma Ibrahima Fall moom mii day moo daal di ñàkk doomam moom Salma Ibrahima Fall nag daan nañ koy xam au grand public à travers son travail à la Walf TV où elle a notamment officié comme animatrice avant de poursuivre sa carrière journalistique entre autres et au sein des sites sans limite journaliste Salma Ibrahima Fall bi nag daal ab figure la kon bu ñu xam loolu ci presse sénégalaise bi moom mii la doomam daal di génn àdduna loolu yi annonce bi nag ki ko def di xaritam di consoeuram di Mati Sarr Niang beneen mbir di scandale di faux cancer de Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi moom Fatoumata Ndiaye nag ñu naan ko Fouta Tampi moom mii day daan na indi ab émotion à la solidarité ci réseaux sociaux yi ginnaaw bi nga xamee ne daan nay xam le ni moom mii day dafay souffrir ci ab cancer bu ko dal ginnaaw ay révélation yoo xam daan na koy def ci imposture am daan di xam ne nag daal loolu yi moom dafa am lu ko dal muy ab cancer boo xam ni moom moo daal di koy dal Sénégalais bari nag daal di def preuve de générosité à son égard parmi les nombreuses dérives des cagnottes lancées sur TikTok. L'affaire de Fatoumata Ndiaye, plus connue sous le pseudonyme de Fouta Tampi, reste l'un des plus marquants de l'activité. S'était présenté il y a quelque temps comme gravement malade, sollicitant sur les réseaux sociaux le soutien et les prières de ses abonnés, un appel à la compassion qui n'avait pas manqué de produire son effet dans ces différentes plateformes ou dans ces différentes prises de parole. La jeune femme ci boppam nag daal daan na évoqué woon ab cancer boo xam nag daan na indi ab vague d'émotion considérable auprès de nombreux internautes ba tey ci loolu les messages de soutien mu ko doon jot bu baax a baax tout comme les élans de solidarité dans un mouvement collectif largement alimenté par la hilarité propre à la plateforme, mais l'histoire a rapidement pris une toute autre tournure moom mii nag daal nañ ko gisaa par la suite que Fatoumata Ndiaye ci boppam dara dalu ko woon amul benn feebar boo xam ne dal na ko mu dafa annoncé woon rek ni dafa feebar waaye ci loolu yi ginnaaw bi daan nay provoqué l'incompréhension puis la colère d'une partie des internautes qui s'étaient mobilisés de bonne foi sur la base de cette annonce. Contrairement à d'autres affaires du même type, la controverse autour de Fouta Tampi n'apporte pas tant sur la cession des fonds collectés que sur la véracité même du récit à l'origine de la mobilisation. C'est précisément à ce point
qui introse au-delà de l'argent. C'est la sincérité de l'appel à la solidarité qui est mise en cause, ouvrant un débat plus large sur la mise en scène de la détresse à des fins de visibilité ou des soutiens affectifs introsés sur ce type de dérive. Le sociologue Abdou Khadir Sanogo daan na jàpp ne daal les réseaux sociaux ci boobu mën naa pousser nit ñi ci ñuy fabriquer ak di exagérer des situations personnelles dès lors que la détresse affichée permet de capter rapidement l'attention et la compassion des plus grandes nombreuses dynamiques qui selon lui brouillent durablement la frontière entre solidarité authentique et exploitation de la générosité des internautes. di ñaan ngeen abonné activer cloche notification bi te aimé vidéo bi jërë ngeen jëf.